doomu borom bàmmeel bi. sama yaay. doomu borom bàmmeel bi. yaay. yaay kan moo la faj. doom borom bàmmeel bi. kan mooy doom borom bàmmeel bi. kenn bëggul mu sëñ Moustapha Sy. kan mooy kenn bëggul bu Serigne Moustapha Sy. fan la dëkk. tableau Tiwaawan. tableau Tiwaawan si fan. kan moo ko xam fii. man mii maa ko xam. kenn bëggul mu sëñ Moustapha Sy. kooku ay xar baaxam wër na réew mi. lu nekk da ngay faj ci réew mi. te boole ceeg modeste. fan la dëkk. maa ko xam mën ci tawat mën ci poos boo bëggee dégg-dégg da lay seetal gisal la fajal la te doo buxante. may yàlla la. ah sama dama moom da ngeen ko wax. taxawal du faj dama nag. loolu dong la fi bàyyi. dama ni waxi mag dina day teen bàkk war mbaam. dama ni cancer. da koy faj. jabet. da koy faj. ndoxum siiti. da koy faj. da koy faj. bépp xeetu feebar bu nekk ci yaram da koy faj. góor gu tële sax da koy faj. man mii moo ma faj. moom moo ca mën loo ca xamul. ni mu mënee ci paju yaram. noonu la mënee ci paju poos. maa la wax loolu. yow comme moo la wax ni mënul dara ci dama. moo ko wax. moo la ko wax. waaw. waay. Diop. Ndiaye. waaw. fii kenn bëggul mi moo honnête. waaw yow foo nattu honnêteté dem rek weesu na ko. kan muy gëm sëñ Moustapha Sy dara honnête. dama kaa kan moo ko. gis ngeen lu amul seede neexul. man mii di wax ak yéen commerçante laa waaye biñ ma booleeg moom ba mu jëflanteeg man ba bàyyi. laa xam ne kii xam-xamam kenn du ko naataable. man mii damaa bëgg a tukki am problème kayit. kër numéro waay. man mii xam naa numéro. ñaa jox. 77. waaw. 502. 15. 63. wala 76. 300. 78. 17. jëlal. bu dee cas agence la nag. père cas urgence. cas urgence. maanaam soxla bu ni kët ni jël. mënul xaar maa wax loolu. jëlal. 77. 030. 48. 40. 40. du doo ko yow lu ëpp fukki minute te tàggoo woo leen. man ku mel noonu laay wër. doo déggee vite fait. si kenn bëggul mooy vite fait. yow mooy moom bay waaw. moom yéen bis lay faj. jëlal mardi. waaw. mercredi. waaw. jeudi. samedi. li ko dalee 9h ba midi. dimanche moom ba su sàq fex la. si lay faj jàngoro yëpp. maa la wax loolu yeneen jours yi ma la wax nag. da siy seet. xool la xool sa biir. xool sa biti. wax la liy métti ci yow. waaw. dimanche nga ñëw ak feebar. ku jeex. yaay. xaaral ma dem wax ko yaay Ngóone. mu yóbbu fa bàyyi njawar. fi mu nekkee toogaay amatul demal te ñëw. duñ fi bàyyi. duñ fi bàyyi. ñoo publicité. moo yow kenn bëggul mu sëñ Babacar. mu sëñ Moustapha. mu sëñ Moustapha. waaw. jërëjëf waay. yow bu ñu topp de da ngaa dam. da ngaa damm. doo soppeeku ci yàlla jërëjëf sant naa bu baax a baax. yaay Fatima ko sampoon te dëgër na borom bàmmeel. kenn bëggul bu Cheikh Seyyid Mouhamadinil Moustapha Sy mën ci tawat yi mën ci poche yi. yaay borom wurus di borom ngalam ya ci may wurus kala may ngalam do ci ma saruf kenn bëggul Serigne Moustapha Sy. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu téléspectateur yu la chaîne des valeurs Mourchid TV dal leen ak jàmm yéen internetu Ken Bougoul TV yi nga xam ni itam yéen a ngi ñuy suivre fu ne ci àdduna bi fu waay mën a nekk rek fekk naa la fa tàllal la samay yoxo di la ñaanal jàmm ma dellu siwaat beneen yoon ngir jàkkaarloog doomi borom bàmmeel bi ci émission bu mu tuddee fàttali wax naa leen ni fàttali képp ku am décision ngir ñëw ci doomi borom bàmmeel bi war nga suivre émission bi mu tuddee fàttali ndax ponk yu baree bari yu nga xam ni ay règlement la ci paj mi ca la koy leerale mooy waral bu ñëwee du am lenn lu nga xam ni day tardeel paj mi di jóge ci yow sëriñ bi laata may ñëw ci tomb tey nuyu naa la nga nuyoo ko askan wi nuy seetaan. sëriñ maa ngi leen nuyu di la ziara di la ñaanal altina jàmm ci kàttanu sama borom. jërëjëf yow itam ñi ngi lay ñaanal jàmm ju sax dàkk mu bari nag ñu nga xam ni dañuy woote ci téléphone yi
di jot sa ndaw yi waaye dafa am ñennat ñu nga xam ni seen soxla duñu ko bëgg a wax sa ndaw yi nga xam ni ñoo yore communication boobu waaye dañuy bëgg jot la directement seen gémmiñ ak sa nopp xëy na loolu moo leen doy wala mu nekk lu nga xam ni secret la ci ñoom ñooñu bu fekkee dañ la bëgg a jot directement ndax mën na nekk. waaw xam nga àdduna lu mënul nekk amut mais li mën a nekk tamit da nga koy jaaree fi nga war a jaaree lu mënul nekk amut mais li mën a nekk jaaral fi nga war a jaar donc bari na ñu ñuy wax woote ci urgence yi wala WhatsApp téléphone yi donc su leen cellule communication waxee baal ñu nga fàttali soxla yi lan la dan naa la noo kenn bëggul laa bëgg a jot direct donc wax naa la téléphone boo ci wootee man mënumaa jot ndax jot gi mayuma ko temps bi mayuma ko waxtu bi mayuma ko bu man su ma bëggee boole uyum téléphone utum gàncax ak régler urgence kañ laa fi jóg li mën a nekk mooy nga jaaree fi nga war a jaaree muy man nga maa jot par appel WhatsApp benn mais pour nga jot ma appel WhatsApp faaw nga jaar urgence donc soo wootee ci cellule communication mooy numéro téléphone yi daan la wax ne sëriñ bi wala soxna nga baal ñu sëriñ mënoo ko jot par téléphone donc soo ko bëggee jot wooteel ci WhatsApp urgence bi mooy 77 030 48 40 ou nga woote ci WhatsApp Tigo bi donc ñoom soo fa wootee ñoo lay wax argument yi tax nga mën maa jot téléphone donc dana la wax ne la baal ñu nga fàttali soxla bi lan la boo leen waxee sëriñ laa bëgg a jot direct dana la wax ne pour nga jot ko fii ngay jaar am na taxe yu ñu lay bindal donc soo ko remplir ñoom dina bind message yónnee ma capturer sa photo profil yónnee ma soog laa wax yow personne bi bàyyil message ci 502 bi donc fekk ñoom yónnee ma nañ ma ko su ma ñëwee ci WhatsApp bi sa profil donc laay wëri donc su ma la gisee direct ba nga mën a contacter donc su fekkee jaaroo ci ñoom doo mën a jot bu fekkee ñu nekk tamit diaspora la ñoom buñ jaaree urgence donc buñ amee soxla consultation urgence direct la ñu jaar ou mu nekk WhatsApp Tigo donc suñ la waxee prix consultation bi nga remplir ko ñoom ñu capturer profil bi envoyé ma ko soog laa wax ne la bindal sa tur ak sa tur yaay nga yónnee ko donc même yow mi nekk Sénégal te mënuloo ñëw tamit bëgg consultation boo xam ne direct mën ngay wax ak mën na nekk ba tey mais faaw nga jaar fee ñu lay wax mais boo fa jaaree yow mi nekk Sénégal prix bi diaspora di fay ngay fay loolu mooy angal bi nag léegi nag yow nit yaa xool loolu ak déplacé li gën a yomb donc su fekkee yow da ngaa nekk fii bëgg a bu xonte ak ñi nekk foofu noonu mais du sotti parce que ñoom bu ñu amoon coobare gu toll ni jéggi mën a ñëw gis ma def ko mais seen déplacement yombut kon moo tax ñoom ñu may leen privilège yooyu noonu mais su fekkee ne yow da nga bëgg xëccoo ak ñoom ci privilège yooyu noonu da ngay remplir contrat yi ñu respecté ñoom it ma sàkk pexe rek donc la toll de xam ni ma bàggee ma doxal. jërëjëf mu ngoog kon nag téléspectateur ak internautes yi dégg ngeen leeral yi kenn bëggul bu Serigne Moustapha Sy def ci yéen ñi nga xam ni da ngeen ko bëgg a jot directement wax na leen ay principe am kon nag faaw dañ ko respecté ndax itam ko ci nekk da nga bëgg ñu lay respecté say principe ndax mooy tax ànd bi gën a mën a yàgg. mais Serigne bi am na ñeneen ñu nga xam ni ñoom dañu la sopp bëgguñu rek lu dul jàkkaarloog yow ak itam ñu nga xam ni dañu bëgg adhéré benn ci sa cellule yi ndax gis nañu solo si mu am ñooñu ndax bu ñu bëggee toog ak yow ci loolu dañuy fayam déet. donc su fekkee ñi nga xam ne dañu nekk yeneen zone yi bëgg a bokk ci cellules yi sopp nit mooy tax nga bëgg a bokk ci yenn yi donc su boobaa da ngay bind lettre def sa numéro téléphone boo ñëwee ci résidence bi ñoom duñ récupérer lettre bi dana la renvoyer zone bi ñu nekk secrétariat bi nga xam ne mooy président taxaw donc moo war a accepter lettre boobu donc soo ñëwee fii tabla Tivaouane secrétariat cellule taxaw mooy taawu cellule fan la war a yóbbu ñoom ñoo war a récupérer lettre boobu
donc moom su ko récupéré ba noppi signé ko yónnee ko secrétariat kër gi waaw moom bu ko jëlee daf koy signé ba noppi moom indil ma lettre bi donc su ma ko liiree ba noppi renvoyer ko secrétariat ñoom ñu wax leen mën nga ko convoqué ñoom ñu convoqué la donc soo ñëwee ñoom mën na la recevoir mais foofu doo ma gis donc bureau bi ñoo lay recevoir wax la ne la fi nga bokk ban zone nga expliqué leen lan mooy sa ambition nga ne lii ak lii ñu bind rapport boobu noonu ne la danañ ko jébbal sëriñ jour te danañ la woo donc ñoom bu la wooxaatee danañ la wax ne la lii ak lii ak lii mën na nekk bu dee da nga bëgg a adhéré ci cellule yi dama nga jënd carte membre wax la ne la carte membre bi 5000 francs lay jar donc utal photo bu ndaw ak numéro téléphone nga indiwaale sa photocopie carte d'identité donc déjà ñoom danañ la ut fu la adhéré ci biir cellule yi nga am accès ci daara ji bu dee yow mi ma sopp te nekk cofeel dong cofeel doxul jàmm wala xam naa fi nit ñi toll ci man waaye bu doon ñi ma sopp ñëpp sëriñ laa bëgg a wax ak du ma liggéey kon dama jàpp ne man ñi ma sopp ñoo ma gën a war a dimbale ci loolu ndax mbiri yombul nag de donc ñoom am nañ ay groupe WhatsApp ñii ñi ngi diaspora ñii ñi ngi Sénégal donc munoo xëy rek ma dugal ci groupe WhatsApp bi faaw ma xàmmee la soog laa mën a adhéré ci groupe WhatsApp bi bu dee nag parfois ngay fekkee na njawe ñi nga xam ne cefel gi moom yonent yàlla seefa rek rendez-vous yi yonent yàlla seefa rek dama sopp sëriñ nga barki dem benn mbokk bu baax ndeysaan sama wël rek génn góoram gu mag di ko topp ay weer at di ko ñaan rendez-vous pour gis ma dina dafa am yóbbante bu mu gént di ma ko wax ba ma recevoir ko mu ñëw naa ko may xaalis ma ne ko sa gént gi de réussir na bi ma mbokk bi pare ne ma diw ñëw na ma ne ko waaw mais jox ma ko compte rendu mu insisté nag ma ne ko xaalis doo ñaan si mu ne ma sëriñ ma ne ko ne xaalis doo ñaan si mu ne bàyyi naa àdduna du ma ñaan si kenn rendez-vous ma ne ko ah donc tamit pour éviter yooyu il faut ñu teg principe bi andi ma bàyyi ma doxal. jërëjëf kon nag yéen téléspectateur wala internautes yi ñuy suivre te amoon tikk-tikk boobu ci sa xol kenn bëggul bu Serigne Moustapha Sy leeral na la ko ba mu leer nañ ñi da nga ko bëgg a jot téléphone jaaral ca yoon woowee mu la wax ndax mooy gën a yombal mbir yi. waaye sëriñ bi am na keneen ku nga xam ni woote gi doyu ko dafa bëgg a janook yow te sax bëggul kenn rax leen maanaam mën nañu ko tuddee rendez-vous privé ñooñu lan nga leen di wax. maanaam ñi soxla rendez-vous privé wax nañ leen ko donc mën naa nekk mais foofu WhatsApp urgence donc nga mën a woote jaar fa WhatsApp urgence nga mën a woote jaar fa ou nga woote ci WhatsApp Tigo bi parce que ñaari ay urgence lañ léegi. donc ñoom soo fa wootee dana lay wax ne rendez-vous privé bi mën na nekk mais temps bi par 10 minutes la mais 10 minutes yi temps la yaay xool bu la jaralee nga ñëw su fekkee ma jàpp liggéey ñoom ñu enregistré ba noppi yow nit yaa am droit de leen man 10 minutes doy na ma wala 10 minutes doy ma 20 minutes moo ma doy wala 30 minutes moo ma doy ndax li ma soxla mënu ma ko def ci heure boobu noonu donc ñoom dañ lay facturer 30 minutes yi. su la neexee ñëwal toog 30 minutes xool ba jeex ba doy ba mu jeex tak nga dem wala leer na wala leerul su dee soxla boo am soo ñëwee dinaa la déglu boo paree ma ne wax na la fii ak fii ngay jaar donc bëri na sax ay kilifa yoo xam ne wala ay borom tur yoo xam ne parfois danañ bàyyi message ne dama fay bëgg a ñëw mais bëgguma fay dajeeg nit donc mën na nekk parce que boo xoolee résident bi dañu yokkee système bi yëpp ubbi yëpp mu yaatu pour maanaam lépp gën a stable moo tax donc mais jaaral ci angal yi nga war a jaaral wala leerul donc gis ma mën na nekk wax dëgg yàlla jot ma téléphone mën na nekk mais man soo bëggee wax ak man ci communication téléphone même bu doon 2 minutes da nga may fay prix ku nekk ak say principe xam nga parfois ngay dégg sama mbokk Moustapha Ndiaye wala ñaan yónnee ma ay courrier ne ma benn site internet nee nañ dañ laa bëggoon nga may leen benn jataay au passage maa ngi nuyu sama mbokk Mohamed Seck Melo di ko ñaanal yàlla suñu borom le 9 décembre mu réussir danañ si jàpp incha allah nag ci namu yàlla suma borom danañ def tuuti xorom rek nag
mu wax barki démb ne ma li mbokk bi di wax nee na ko Fuuti yu benn mbokk ne dafa am benn programme mu ne ma Fuuti yu ne ma wax fexe leeg ba sëriñ wax la dinaa xorom ma ne ko waaw man bu ma xoromee lu mu leen di jariñ mu ne ma nee na yow waxal rek fexe rek ba sëriñ wax la dina xorom ma ne waaw man de sonn naa mu ndax nee na 72 heures yi xorom bi nga defoon dafa mujj ëpp ma ne mu dama bàyyi xorom ma ne ko waaye yow it naa la defal tokk xorom rek te des na nga bàyyi ma toog munu mooy sëriñ munu ma toog du am de waaye yàlla dogal na Mouhamed Seck melu sama wëllëre bopp la soxna Zeynab Thiam sama wëllëre bopp la ñoom yàlla dogal dama leen soppal sama bopp moo tax wax naa ci barki dem benn mbokk mu ne ma bi ngay jël yenn équipe yi jëm ci ligue bi yi jëm ci coupe du monde bi ma ne ko ki lënk localité bi muy Mansour Lo sama wëllëre bopp moom rek laa woo téléphone ne ko sëriñ lii ak lii de am na lii ak lii dinaa ko def bëgg naa ko def mun ma def ko donc xam na ne du soxor parce que ku la fay prix da ngay liggéey dañ la koy yéene quand même donc ñoom yàlla dogal samay nit yi bopp lañ dañoo te sañee sax def mbir d'accord ma ci ma yónnee leen kuréel lii ak lii gisuma ko ñoom it noonu leen amee sañ-sañ ma def mbir gisuñ seen bopp ñu ne ma sëriñ lii ak lii gisuñu ko donc ku nekk tamit da ngay nangoo far quand même kon nag moom borom le 9 décembre yàlla na réussir ci namu yàlla sama borom mi ngi ànd ak benn mbokk ma koy tooñ journaliste munu ma waa kañ nga may rendez-vous pour ñu ne ñu am entretien ma ne ko nga baal ma de da ngay laaj sëriñ wala nga laaj keneen ma ne ko bépp média bu ma nekk pour nga couvrir ma da nga may fay prix donc man ku yaakaar ma ñëw ci télévision nga may samp ay caméra ci gratuite nax nga sa bopp bu dee média nax nga sa bopp donc man bokkuma ak système bi li fi xew donc pour nga wax ak man téléphone prix nga may fay pour nga jël sama image prix nga may fay kum neex mere ma ci je m'en moque mais ku ne da nga am say principe bi bopp bu dee site internet nga ma ne ko pour nga couvrir ma da nga may fay prix soo la neexee filmer ba doyal sama yónnee ko ci mais temps laa lay may prix nga may fay soo ko mënul je m'en moque man soxlaaw ma buzz soxlaaw ma succès fayu ma ay télévision pour ñu may ma la may bañ a tuddati télévision benn Mourchid TV nga may gis du gaaw ñaaraat waxuma la du am de mais du gaaw ñaaraat samay vidéo bu dul kenn bëggul TV doo gaaw gisaat feneen ma ne ko même si yi mu daan jaar yëpp NSTV yëpp laa arrêté donc aw ma ak ñoom benn problème ñëpp samay wëlëre bopp lañ mais nit ñi dafa am principe kon au passage mboolem ñu fi doon yónnee kuréel yëpp pour bëggoon am ak man entretien ñu gàntal ko nan xam ne nit ku ne dafa am ay principe donc man lakkewuma du jaay du tiitaru kon nit yow mi soxla communiquer ak man boo ma soxlaa prix ngay fay waxuma faj de communication donc laa wax prix nga may fay xaw ma leer na wala leerul communication laa wax de prix nga may fay kon waxuma laa waxu faj bi sànni ma baagee ma doxal. jërëjëf téléspectateur ak internautes yi yéen ñi ngi ci seen émission fàttali kenn bëggul bu Serigne Moustapha Sy baaxee nu ko ngir ñi nga xam ni dañu fiy jof si bañ di jaawale yu nga xam ni waruñu ko jaawale kon nag ma fàttali leen rek bés yi mi consulter mardi la mercredi jeudi ak samedi 11h ci suba ba midi dimanche ci lay sàkk pexe 9h lay tàmbali ba 14h kon nag yow mi ko soxla foo mën a nekk ci kaw suuf woote leen rek ci numéro yooyu daañu leen gindi ba ngeen mën a tegu ca yoon wa jërëjëf kon nag sëriñ bi ma tëjee ko actualité ñu yëkkati jotaay bi Ousmane Sonko malgré coow li ni mu baree ci jamono ji ñu bari foogoon ni nemmeeku tuuram boobu daf koy tegandi ba jëmmi jamono waaye duggaat na ci terrain bi gis nañu ko ci jamono yi ma nga fële ca Tivaouane di def ay visites yu am solo dafa mel ni ku am fit la ak détermination ci li muy def. ah moo xam lim ci mébét moo xam lim ci yéene ah yàlla na ko ci yàlla defal rek mu dox ko ci jàmm mu jeex ci jàmm continuer ay activité ci jàmm sax jàmm dara dàq ko nag sànni ma baagi ma doxal.
mu ngoog kon nag téléspectateurs yi fii la ñuy yemandi ci fàttalib tey bi sëriñ bi nga tàggoog askan wi ba beneen. bàkk tey sargal Mawlaaya a Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha di ñaan yàlla sama borom ku mu am yàlla na raw wa ma salika la lay ba xasisi wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. mu am rek benn mbokk bu ma bëgg tudd cantam ndax mënoon nañu xaar ba suba sax bu ñuy tudd cant yi wax ko waaye itam dafay rafet ma waxal ko sama bopp muy kenn bëggul bu Sëriñ Moustapha waaw ah tabarakallahu bi gàmmu gi di ñëw indi na fi fanweeri nag ku ne xam na ne loolu tuutiwul boole ko juróomi gëléem tabarakallahu denrée yi dara desul diggante oignon pomme de terre ail huile lu ne jënd na ko indi na ko fa tabarakallahu booleeg enveloppe yi mu ko booleel ba noppi ni xeeb naa ko ma defe ni kon nag dana rafet pour ñu tudd ko ba nit ñi xam ni boobu coono daj na ko ci gàmmu gi ñu di ko gërëm di ko sant surtout ci turu waa waañ wi ndax waa waañ wi ku leen indil loolu yaakaar naa fa tabarakallah di nga leen gën a jàppale bu baax a baax kon nag kenn boogul yóbbante baa ngoog fa tabarakallah yaay borom wurus di borom ngalam ka ci may wurus kalmay ngalam do jama saruf ken bul Sëriñ Moustapha su waaye